ndigal li jib na jëfe ko jot na farlu ji war na tafas ci ay koom saawaaji nan waaj jàmbaar du daw naaj soldaar dafay maaj luy tax si willum jatunu soccet te yori furset te xool suñuy gët ca tooli Lagan. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taal bi ñu ngi leen nuyu di leen siyaare di leen woo ci liggéey bi nga xamante ni moom lañ dënmal muy le 25 novembre jëm ci daara Lagan mbooloo mi toog fi nag di mbooloom waa Xelkom Daaru Manaan fii ci Touba ànd nañ ceeg mbooloo moo xam ne ni Serigne Moustapha Touré moo nekk ci bopp ba dana leen woo ànd nañ Serigne Dame Diop am na mbooloo mu àndal moom it dana woo waa mbooloo ma sëñ Cheikh Niang ca Mbacke Bawal am na mbooloo mu àndal moom dana wax ci turu waa mbooloo moomu ndax jëmm yooyu jëmm lañ ci ñun ñoo xam ne ne kenn ku nekk si ñun ak ñoom benn lañu fu ñu mën a nekk rek suñu jëmm yi lañ fa nekkal bu loolu jàllee nag maa ngi woo ku ñuy wax sëñ Koso Ndiaye ak mbooloo moomu àndal ca Italie di ay nit ñu am pëstef yoo xam ne nii waxtu wu nekk dañ leen di bàyyi xel ci liggéey bi mu ànd ceeg Serigne Modou Touré ak Serigne Baye Ibrahima Seck ak Serigne Cheikh Mbaw ñu nekk ñu am pëstef lool kon ñu ngi soññ ñëpp di woo ñëpp képp koo xam ne nag ab dong nga te nga ne maanaam sëriñ bi defal na la dara foo mën a ne ci kaw suuf jàppal ne bis bii mënoo am bis bu ko ëpp te it ñun li ñu gëm mooy amuñu lu ëpp sëriñ bi xamuñu lu ëpp sëriñ bi ndax lu ñu am suñu biir ak suñu biti lépp jëmmi sëriñ bi la kon ñu fas yéene waaj. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wala hawla wala quwwata illaa billaahi aliyyil aziim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ñu ngi nuyu mbokki jullit yi mbokki taalib yëpp di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal Xelkom Daaru Manaan di jutal ci nuyoo bi ak siyaar bi suñu kilifa gii ñu feggu ci wàllu càmmoñ muy suñu jëwriñ Baye Saliou Sow di nuyu suñu Njàmme Silla ak mboolem mag yi nga xam ne ñoo ne ci jotaay bii di Daaru Manaan Xelkom. waxtu yi nag ñu di ko ràññee waxtu wi ñu tolloo ci waxtu wi ci woote liggéey bi nga xam ne mooy mbàcc me ñuy woote ci turu waa Mbàkke gépp ñi nga xam ne mbooloo la moo xam ne at mu jot dañuy takku jugee Mbàkke ànd def mbooloo fekk ji waa Daaru Manaan ca Lagan ñu ci woo mboolem fu ab taalibe bi nekk rek ci Mbàkke di leen fàttaliwaat ne leen le 25 novembre la muy yemoog ajjuma bii ñu jëm bu dellu see incha allahu taala ñu ci woo mboolem jëriñ ñi nga xam ne ñoom la ñuy àndal liggéey bi te dëkkee Mbàkke. a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim baarik lanaa yaa man bi durri yashab fii naa wa fii jumlati maa lahaa tahab ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonente bi ñu ngi siyaar ñi fi teew ñëpp rek di soññee nag ci wàccaayu liggéey bi nga xam ne moom la ñu dëgmal dañ ko daan def at mu nekk yàlla def ñu fekke ko ren bari nañ ñoo xam ne si nii ñoo ko daan ànd yàlla def fekku leen fi kon ñu ngi ciy sant suñu borom di ñaanal ñooñu rek di soññ ñëpp nag di ko dalee tali bu bees ba sexaw ga jàpp baaj ba wuti Mbabëreen ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di soññi ku si mel na tali bu bees ñoom sëñ Alsaan sëñ Alaaji Géey ña fa nekk ñoom ñëpp ku si mel na sexaw ga ñu ngi soññi itam jëwriñ ñañ fa nekkal ku si mel na ñoom sëñ Fàllu ñoom sëñ Mohamed ak ñoom sëñ Motla ñoom ñëpp rek di ñaan nag ñu fas ko niñ ko daan waajalee rek ñu koy def nu ko raw te bañ a fàtte nag jumtuwaay yi nga xam ne moo ñu fa yóbbu ndaxte barab kat boo fay jëm la la fa yëkkati da nga koy faggu muy lu ci mel na rajo yi fourchette yi ba ci paan yeeg passoire yeeg yëpp ñu bañ cee bàyyi dara rek di ci soññ mboolem kilifa yi nga xam ne si ni itam ñu ngi leen ci daan yàgg di woo di ñaan ñëpp nuñ ko waajee ren rek bu déwénee ñu def ko nu ko raw ndaxte jot na sëkk kat kenn ku nekk war a mën a demal sa bopp ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal ndaxte kenn ku nekk xam ne liggéey Sëriñ Saliou mooy liggéey Sëriñ Tuubaa te liggéey Sëriñ Tuubaa nag képp koy def bu nangu kenn mën la ca wala kenn raw la ca. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi ñu ngi leen bu wax di leen siyaare di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi suñ kilifa gi toog Baye Saliou Sow di ko ñaanal yàlla na yàlla sàmm ko dër ko aar ko di ko ñaanal sëñ Njàmme ak mbooloo mi ñëpp di sant yàlla bu baax ne ñu maye ñu fekke daaw fekke ren jataay bi nag li ko waral mooy leen rek la mooy liggéey Lagan bi nga xam ne baaxoon nañ ko amal at mu jot mu war a jotaay bi ñu ciy soñ nag ñi nga xam ne ñoom lañ ci baaxoo àndal ñëpp ci njiital sëriñ Sall Dramé sëñ Ibrahima Faye sëñ Cheikh Dione sëñ Alaaji Dione ak mbooloo mi ñu baaxoo àndal jóge Saam
ñëpp rek góor ñi ak jigéen ñi gis nañ taxawaay rafetlu nañ ko bu baax a baax ñu ngi ciy soññaat nag kenn ku ne na nga bàyyi xel yan cay war a demee muy jumtuwaay yi nga xam ne des na ko soxla ci bërëb ba yëpp rek ñëpp xam nañ ko fourchette ak râteau ak tameek paan ak saako lépp nañ ko fa soxla ak yeneen jumtuwaay yi nga xam ne dañ ko fay soxla ci bërëb ba ñu ngi koy bàyyiloo xel ci ñëpp rek ñu bàyyi ko xel ñu ngi soñ ñëpp kuy dégg suñu kàddu jërë ngeen jëf. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim di fàttali li nga xam ni moo ñu fa tax a teew muy liggéey buñ bokk te mënuñu ko séddoo muy liggéeyal Serigne Saliou muy tooli Lagan ak Xelkom mu mel ni nag suñu cër moom mooy Lagan ku xam Lagan da nga xam ni li ñu tax suñ boroom dogal ñu dem fa buñ ko xoolaatee ci lu féetu suñ ginnaaw rek da ngay xam ni lu suñ boroom tànnal ñu ko ci jëmmi Serigne Saliou dañ ciy woo suñu mbokk yëpp yi nga xam ne ñoom la ñu ànd liggéey bi ku mel ne waa Touba Ndamatu ñi nga xam ne ay jëwriñ lañ Serigne Lamp Fall sëñ Xaadim ñoom ak ñu mel ni waa télé bu bees ku mel ni soxna Yacine Ba Kane nga xam ne moom mi ngi fare côté Sexew ga Serigne Talla Moroon tamit mi ngi ci sañ Serigne Saliou moo ci mbusoo bi ñu ngi ay jàmbaar yoo xam ne yàgg nañ ci ànd ay at ñu gis ay yokkute goo xam ne tamit liggéey bi nga xam ni bàyyi nañ ko seen i itte jàpp ci liggéey bi moo waral kenn ku ne nekkoon nga ab emprunté waaye tey yaa ngi sa place kon liggéey bi daal ñu ngi ci soñ ñëpp di ñaan suñu borom defal ñu saxadu dare ni wa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi nuyu mbokki jullit yi dañuy nuyu mbokk taalibe yi di nuyu itam suñu jëwriñ ji ñu toogal muy sëñ Saalihu Sow di nuyu tamit sëñ Fallou Kanji ak mboolem ñi nga xam ñoom la àndal liggéey bi ci waa Daaru Manaan noo ngi leen di yëgal ak fàttali liggéey bi nga xamante si ni ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ Seex mu sëriñ Saalihu la wàcc ci dongay tërbiyewu sëriñ Saalihu mu doon bàcc ak jëri roñ ngooñ far pàkke yàlla dogal nag sunub cër féete ca daaree Lagan ñu war faa dem le 25 novembre incha allah ajjuma bii di ñëw bu dellusee ñu siy woo képp koo xam rek yaa ngi xemmeem bëgguk sëriñ Saalihu ak di liggéeyal sëriñ Touba ci liggéey bi nga xamee si ñu ngi ko woote di ci woo ñi nga xamante si yàgg na noo ànd ak ñoom ci liggéey yi ñi ngi ciy woo suñu mbokk yi nga xamante si ñooy nekk Daaru Njaay ci wetu Kër Ma Jóob tam ñu ngi leen ciy woo di woo tamit ñi nga xam ni ñoom lañ bokkal sant kan muy waa kër Ibrahima kan noo ngi leen ciy woo di nuyu tamit soppe yi nga xam ne yàgg na noo ànd ak ñoom ci liggéey bi ñoom itam noo ngi leen ciy woo waaye di woo tamit waa Daaru Manaan ñëpp fu waay mën a nekk mag ak ndaw góor ak jigéen dina xam ne liggéey bi seenub liggéey sunub liggéey ndigal la loo xamante si ni sëriñ bi la bàyyi koo tàbbi suñu loxo su yàlla dogal la ñu jëfe ko ni nga xam ne la ko sëriñ bi bëggee yëg na ne suñu aajo la ci fajoo rek ak yokkute am si ñun kon noo ngi leen ciy soññi lépp loo xam nag war na ca barab boobee lu mel ni ay xotti saaku ak i parla ak bër la yi nga xam mooy roñ ngooñ ak li yóbbu nit ñi ak gasoil bi ak jumtukaay yi nga xamante si mooy tax la ñuy def mën a sotti ngir mañ fa bañ a yàgg kon loolu ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp rek képp koo xam ne am nga ci mën-mën baa nga am ci xam-xam baa nga am ci pexe noo la ci tàllal loxo nga def ko ci ngir jëmmi sëriñ Saalihu wasalaamaaleykum wa rahmatullah aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin ginnaaw buñ santee yàlla julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam di delloo njukkal suñ jàmbaar ja sëriñ Saalih Mbàkke di wax ne rek ku xool jataay bi xam ne ndigal lañ daan jotati nañ ko yàlla na suñ daje bi bañ a doon suñ mujjub daje te ndigal li nga xam ne moo jóge ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke wàcc ba agsi ci ñun nim nu ko digalee yàlla nañ ko jëfee nu raw noona te am ci ndigal lu kawe te suñ borom ful ko nangul nu ko waaye noo ngi woo mboolem ñeen ko daan baaxoo di àndal di leen ci woo ci seeni poos ak seen xam-xam ak seen xalaat di ñaan ñun ñëpp ñu maase ko teewe te la sëñ Tuubaa wax ci kuy jëfe ndigalam lam ca ñaanal ku koy jëfe yàlla na nu ko yàlla jotale ci barke ba siyaare bu baax nag suñ jëriñ ju mag ji toog muy sëriñ Saalihu Sow nga xam ne ay junni doo nga jaar nañ ci ay loxoom sëriñ bi daan ko jaarale ci ay loxoom ñuy defaru kon suñ toogee ak moom tey am nañ fierté lool ngir di def avant première bii ñuy def di ci woo mboolem ñu ko baaxoo àndal nag ni ko ñi fi jiitu limee kuréel yooyu nga xam ne moom lañ baaxoo àndal ñoom ñëpp soññee nañ seeni mbooloo lépp lu jëm ci soññee bi wax nañ ko kon nanu waaj ba jekk te bu bis ba ñëwee ñun ñëpp ñu takku àndoo yëgoo bokk di def li nga xam ne moom lañ war a def dina yombal liggéey bi
di siyaare bu baax jëwriñ ji suñ ginnaaw toog sëñ Ndiame Sylla ku ne xam na ne nag liggéeyal sëñ Touba boo xoolee moyens yi ñuy déployer di ko yóbbu Xelkom boo xoolee moo ëpp rendement bi lañ fay bay waaye Serigne Touba dafa ñaanal ku koy liggéeyal day mel ne kon mbóot mi làqatu ci liggéeyal ko moo waraloon suñ sang bu tedd ba wax waxam juree joojee ne bu ko waroon ne Xelkom ñëpp teg nañ fa seen tànk kon mu bàyyi ko woote kon nañ xam ne kon yaatug njariñ moo tax ba tey mënuñoo bàyyi woote gi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke fedd li ko barki démb kon nanu takku jàppoo juboo ci suñuy xol juboo ci suñuy poos te xam ne kuy liggéeyal Sëñ Touba sa wërsëg day dolliku saw fan day dolliku sa wér day dolliku kon comme doolee ndaw la ñu yor nan ko jox Serigne Touba bala noo màggat di ko réccu te lépp luñ ci def yal na ko yàlla gërëm sant ko noo ngi ñaan nag daje bi bañ a doon suñ mujjub daje wasalaamualeykum wa rahmatullah. yéen mbooloo mi yéen di nuyu di leen siyaar di leen sant ci teewaay bu tedd bu màgg bi ci njiital Serigne Saliou mi Serigne Saliou Sow di leen sëñ Fallou Ka ci sëñ Mame Mor ak sëñ Abibou sëñ Cheikh Diaw ñëpp di jëw ni yëpp maa ngi leen di nuyu di leen sargal li war a ndaje mi nag muy tool muy santaane bi nga xam ne Serigne Cheikh sëñ Cheikh daan na ko sant ca fee ca Lagan maa ne lépp ak xettali ko rek ak jëriñu moo tax mu daana ko yeesal cant googee lu mel nii ne Serigne Cheikh daana ko naal ba tàyyi ne lii muy bàddale njaboot gi dem ba di ko defal seen bopp moo gën a doon am na santaane bu ma sa wax doon ne santaane yi mu daa sant yi dem ba dongo yi di ko defal seen bopp de moo ko gën a doon day mel ne kon yéenam jooju ak yéen kii boobu moo agsi nag muy barabu texe barabu xéewal barabu faju aaja barabu sàkku ndimbal doo si ko yéene amee ñu dem ak jàmm di ko jàmm te lépp luñ ci fàggu ak lépp luñ ci bëgg rek yàlla na ko Serigne Touba defal ci barke Serigne Touba tan gën ci amee ngërëmal Serigne bi sama bon yokk ay leeram ci barke Serigne Touba tamay Serigne Cheikh wér a gudd fan lool ak mboolem dongo yeeg teel bi Serigne Touba yëpp asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki taalibe yi yéen sama mbokki bopp yi nga xam ne noo bokk Serigne bi te mënuñ ko séddoo noo ko bokk tey bokkoo la ñu ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou kenn ku ne yéeneem ci liggéeyal Serigne bii luñ ci man ren bu déwénee man fukkam te luñ ci yëngu lu mu néew Serigne bi falul na ko muy ay junni ndax Serigne bi kat mas na wax nenu képp koo xam ne yaa ngi def ndigal buñ diglee nga def lañuy fayee kañuy digal muy def de war nga cee bàyyi xel na dinga ko am képp koo xam ne bu ñu tereet nga bàyyi war ngaa bàyyi xel ne lay lore ca tere ga doo ci laal dara doo ci laal ndax sëñ bi daa xam ne kullu muridin bi yeloo feesu dafa innoo minal asam baadu murid boo xam ne daal soobu te wéeru ci sëriñ bi wéer murid boobee moom na daal di xam ne moom loolu sori na ko ba faw tey ak ëllëg sëñ Cheikh it war nañ koo sant nag ndax man de jàppoon naa ne duutuñ gis ku nu woo ci liggéeyal sëñ Touba mas naa ko wax ginnaaw nag moo nu woowaat ci liggéeyal sëriñ Touba bii nag nu ànd koog moom di liggéeyal sëriñ bi nun dañ ko war a sant